asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar waa Mawlan TV ku ci nekk maa ngi lay jox si wàccuwaay di leen ziar bu baax a baax tey nag ñu am fi bés bu mag bu ñu def journée Serigne Saliou bu ñu def chaque at loo xam ne àdduna yëpp dañuy taxaw di ko seetaan di ko xaar tey nag ma am fi sama mbokk Baye Fall bu mag ñëw ci bés bi mu bëggoon na xam fan la bàyyeekoo ak lan la def ba ñëw fii ma bëgg a xam tamit lan la moo war a tey bés bi loolu laa bëggoon xam sëñ maa ngi lay ziar. maa ngi doole ziar baax soxna si. maa ngi am jaamu. maa ngi sant Sëñ Tuubaa baax a baax. dama bëggoon xam tur bi. waaw maa ngi tudd Abdou Khadir ñu gën maa mën ci Jili Faye. sëñ bi dama bëggoon xam nan nga def fan nga jógee ba ñëw fii. waaw man maa ngi jógee Ndakaaru waaye cant yi tax man ma teel a ñëw fii ngir waajal ko bu baax a baax a baax. macha allah gis naa nag ni nga def ma xam ne lii sëriñ bi rek a ko waral te lu sëñ bi rek mooy loolu yaa ma gën a xam mais dama bëggoon tey xam bés bi tey lan moo ko waral ak lan moo waral màggal gi ba tax ngeen ñëw ba di ko def ma dégg ni sax at da ngeen koy def dama bëggoon a xam lan moo tax ak lu ko waral. waaw dañoo bëggul Sëñ Tuubaa gën ñoo gore rek moom dafa ne nafsi wa diine su ma axli wal walat wa maskani la ko wa diante na bat nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa jël diineem bakkanam ak deretam ak alalam ak doomam yeeg njabootam lépp daal di jox yàlla ak yonent bi ñu nit bëgguñu mu gën ñoo gore ñu jëlaat suñu lépp jox Sëñ Tuubaa moo waral bés bu jot murid yi di sant Sëñ Tuubaa comme ni moo ñu boole ci cant gi tey. waaw ma bëggoon xam parce que dama fi dégg ñu ne journée bi Serigne Saliou la woon ma bëggoon a xam journée bi lan moo ko waral ba ñu koy def chaque at ñu koy def ma bëggoon xam lan la woon ci Serigne Saliou ak lan la woon ba tax jàngi dem ba demee nii ba mu dem ba ëpp mbooloo mi doole. waaw ki nga xamante ni moo mujjee nekk leeru Serigne Touba ci kaw suuf ci Zahir muy Serigne Saliou moo waxoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Serigne Touba defoon ci mag ñi tax nag ñun ñu daal di jëlaat lépp rek fas yéene delloo njukkal Serigne Saliou nga xam ne lii wane ne sax mën nañ ne ñaan gi nangu na bés bi Serigne Saliou di wàcce daa tombé woon ak cant gi nga xam ne moom lañ ciy sant mu daal di tombé nii nga xam ne man mi fii laa ko yëgee woon mu metti woon ma lool nag gëmuma ko woon sax nag cant gii ñuy sant Serigne Saliou nag daa yeel ndax day Serigne Touba ko sotti nag waaw moo tax nag ñu daal di jëlaat lépp rek ko def sant Serigne Saliou moo tax ndaw ñi kenn ku ci ne kenn mënatul téye boppam sax nag waaw looloo waral bis bi tey. sëñ bi kontaan nañ suñ déggee say wax kontaan nañ maanaam kon lépp daal ala daw me la ndax lu dul Serigne Touba rek Serigne Touba ko gën ñu ngi kontaan ñu ngi lay sant di loo gërëm yàlla na Serigne Touba fay.